bi nee nañu mooy ci ni ñu war a doxalee wote député yi ak wote yu maire yi anki dina koy jëlaat kàddu gi diñu wax ne patas bu tànk bi woon ci dialogue bi ña doon dialogue bañ ko alawtikoo ba seen xol sedd dem ba mënatuñ ko tëye ngir bañ mu lakk leen dañu koo jalax Diomaye moom président de la République Diomaye Faye Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne moo ci des moom la réew mi di déglu ngir ñu xam nan lay doxalee ci accord ak désaccord yi am ci dialogue bi bagage yi ci conclusion bi ñoo nga jëm ca taabali njiit réew mi Quotidien xëye tey ji mbiri Malick Diop mooy doomu Sénégal bi ñu gisoon ci vidéo ay soldats yu Ukraine jàpp ko doon ko tuumal ne da doon geeral waa Russie journal bi mi ngi ñuy wax ne moom waa ji di Malick Diop wax na ni ko l'armée bu Russie recruté nee na travail en cuisine di liggéeyu togg moom la ñu ko waxoon ba jotoon koo recruté waxoon ko ne dinañ ko fay weeru yàlla sàkk salaire bu toll ci 5,814,968 francs CFA mu ne ba ñu koy jël waxuñu koon benn yoon waxi soldat wala waxi guerre Malick ne benn semaine la def ci liggéey ba ci la ñu ko jëlee transféré ko fa guerre ba demee mu de ca front ba jox ko fital ak benn grenade mu ne ba mu demee ba gisul lu ma xam ca la dawee ci la ko soldat yu Ukraine yi jàppe mu ne soldat yu Ukraine yooyu ñoo ko faj ba noppi taxawu ko psychologiquement